alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sangam bi sallallahu alayhi wa sallam di seede ne yàlla rek kay buur di sàkk ci moom ndimbal ak njeggal ñi ngi wax ne ñi ngi dénk suñu bopp leen dénk ak ragal yàlla te ragal yàlla weesuwul topp ay ndigalam te bàyyi ay tereem tey nag ñu wax ci lenn ci loo xam ne si ay àq la ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ñoo bind te bind ñu ci ak neen waaye daf ñoo bind ngir mission boo xam ne si moo tax mu bind ñu ba tey bawut nit ñi kenn ku ne doxee ko nanga ko gisee moo tax mu yónni yonente yi ñu ñëw fi pour xamal nit ñi rusulan mubashirina wa mundirina li allaa yakun linnaasi ala allahi xujjatun ba'da rusul yonente yi dañ fee ñëw ngir dogal aw lay ngant du am ëllëg kenn du ne yàlla yónni wut ci man ndaw yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallama mujj ci ñoom gën ci ñoom moom it ñu war koo topp ni ñu topp yonente yépp ndax mooy yonente bi yàlla bi nga xamee ne mooy ki gën ci yonente yi yàlla wàccee ko ci ñun kooku nag am na ay àq ci ñun mooy ki nga xamee ne lu waay di def ak a wax jàppal ne mooy balance bi nga xamee ne ci lañ koy xayma li ngay def nañ ko peese ci balance la yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon def ak a wax est-ce que dëppoo na su dëppoo rek jàppal ne yaa ngi ci aw yoonam waaye nag saa su ci moyee dara loo xam ne la yaa ngi koy def ci sa diine di ko wax di ko dox ci sa àdduna te rasulullah bu taxawoon sa kanam da nga ko koy présenté da nga ko koy wax mu doog koo xam jàppal ne loolu du wax joo xam ne si wala jëf joo xam ne si lees wala nangu la ndax yàlla kat dane ñu topp ko te topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam surtout bu yàlla di wax naan atiu allaha fa atiu rasul bal sax dem ba ne man yuti ar rasula faqad ataa allah kon den topp yàlla tey topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ki topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam topp na yàlla ndax lan yàlla moo ko yónni tànn ko sellal ko seede ci moom ne du wax waxi neen wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa seede ne kon ne du wax ci ak neen du waxe xolam seede ne moom yàlla moo ko jàngal te lim ko wax rek lay wax kon kooku mooy ba tax yàlla ne man yuti rasula faqad ataa allah ki topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallama topp na yàlla wax ne wa man yaasi allaha wa rasuluhu wa yataadda hudud ba tey ki mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy na yàlla wa man yaasi allaha wa rasulahu faqad dalla di wax nit ñi ne leen falyahdar alladina yuxaalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim ñi nga xamee ne benn seen bakkan la ñu topp wala seenug réer seenug ñàkk xam wala seenug far ba ñu déjjërle wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na ñooñu nañu def attention falyahdar nañu moytu nañu def attention ci loolu ñuy def wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci am njàngaleem fitna mën na leen caa fekk ci seenug xol yàlla def seenu xol ak kufru ñu weddi yàlla wala yaasu billah yàlla def ci seenu xol ak nifaaq ba dañuy wax ne ay jullit lañu naam ñooy ña ngi koy wax waaye dëgguwut ci ñoom waaye yàlla def ci seenu xol ñuy dund ci ak bidaa goo xam ne day sax ba faw dañuy faatu rek xam ne ci ay caaxaan lañu nekkoon te fekk rëcc wees antu si moom fitna aw si moom wala sax suñ ca faatoo ca loola mbugal fekk leen ca wala iyaazu billah mbugal fekk leen ca loola ndax lan dañoo wuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla dafa ñoo wax ne wa ma ataakum rasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu lépp lu leen sang bi andi sallallahu alayhi wa sallam jël leen loola te xam ne loolu lu leew la lu dagan la lu yiw la
waaye nag lépp lum ñu tere nañu daw loola te xam ne loolu du lu yiw du lu baax du lu dagan loolu ab joxañ la ab joxañ la ci moom wax ne wa in tuti'uhu tahtadu saa su ngeen ko toppee rek da ngeen tege ciw yoon saa su ngeen ko toppee rek da ngeen tege ci aw yoon kon ko loolu la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nag loolu la ñu yàlla wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it mu wax ñu ko ci boppam ndax mas na am bis muy wax ba wax ay saxaabaam ne leen kullukum yadxulul jannata illa man aba àjjana daal ñu daane àjjana ñépp a fay dem xanaa ko lànk ñu ne ko waman yaba ya rasulallah kan mooy bañ kan la ñuy wommat nar koo yóbbe àjjana mu lànk du dem mu ne man ataani daxalal janna wa man asaani faqad aba koo xam ne topp na li ma andi bàyyi woo ci dara xam ne def lépp jafe na waaye defu lu mu defut te xam ko nee na kooku moom dana tàbbi àjjana waaye nag koo xam ne si xam na ko xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deful lii moom mu def ko tuddi ko diine boole ko ci diine te bokk ci ah nee na kooku nag ci ñi bañ la ñi ñu wommat jëme àjjana ñu lànk nee na kooku ci ñooñu la bokk suñ waxee loolu nag mën nañu wax ne ngantal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa tënku ci bari ñàkk koo topp ba ci jiitu gën caa màgg mooy weddi ko loolu mooy alkufaar aliyaas billah dan ci yàlla boole ñi nga xam ne dañ koo weddi ñoom gëmunu ko ñi nga xamee dañoo jàpp ne lam doon wax lépp moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëfi dof la waxi caaxaan la waxi boppam la ay pexeem rek la def ba ne ab yonente la te fekk bokkul ci yonente yi loolu moom bakkaar bu mag la boo xam ne si ak kufur lay indi wala iyaadu billah wala sax loo xam ne si lu ndaw la wuuteeg moom ci yenn masala yu ndaw jàppe ko ci sa teeg bakkan rek teg ko ci sa bakkan rek loolu itam mën naa indi jiyee ju bare bare wax yéen di saa salama moom ma wax ne bu leen di xeeb bàkkaar bu leen di ko xeeb buñ ne lii bàkkaar bu ndaw la donte bàkkaar bu ndaw am na daañu séddale bàkkaar naan yii bu mag la yii bu ndaw la dëgg la am na waaye nee na bu leen di xeeb bàkkaar bu ndaw ndax loolu nee na xeeb bàkkaar bu ndaw mi ngi mel ne rek mbooloo mu wàcc woon ci ab àll nee na kenn ku ne dugg ci xur wi ku ne for benn matt indi nee na bu yàggee rek mu doon aw say bu yàggee mu doon benn lobb bu mag kon loolu bàkkaar it su fekkente ne bii dafa di ñëw muy ndaw nga jàpp ne lu ndaw la te doo ko tuub doo ko jégalu sa borom su boobaa itam noonu lay mel ba far mu nekk bàkkaar bu mag bu dee weddi ko moom kooku ci li ñu wax léegi ci weddi yàlla ci la bokk wala weddi yonente yi nga xam ne yow daal li ñu tuddee an-nubuwwa gëmoo am na ñoo xam ne gëmuñ loola wala itam li ñuy tuddee al isma gëmoo ko ci moom mooy lan mooy jàpp nga ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam res na ko mën a critiquer ci ay jëfam war naa lii saa moo ko def daal ñu teg ko ci taabal ji waxtaane ko lii maanaam xel nangu ko wala droit nangu ko wala yu dem naan comme ni mu xew ci jamono ji masala yu bari yoo xam ne si sang bi sallallahu alayhi wasallam da ko defoon am ñaay ñu taxaw ne ñooy dañ koo teg ci taabal dañ koy débat dañ koy munaaxasa dañ koy critiquer bal dañ koy xas loolu ci kufr la bokk ci nawaaqidul islaami la bokk yi nga xamee ne nit ki bu lislaamoon baaxoon ba nopp ñu ne ko sa lislaam fireeku na ki koy def comme ni nga xamee ne su jàppoon ba noppi def luy toj njàpp ñu ne ko sam njàpp fireeku na da ngaa war a dem jàpp jiwaat kooku te loolu bari na lool jàpp nañ ne léegi jamono ji am na ay afkaar jadida ay xalaat yu bees ay idées yu bees yoo xam ne si war naa mën a toxal li ñu tuddee an-nubuwwa ak yonente li nga xam yàlla da ko waxoon yonente yi wax ko doomu aadama toll na jaan ba jàpp ne am xelam passé na di topp texte boo xam ne sax mi ngi wàccoon depuis 1000 ans
di wax ci loo xam ne si moom xamu ko parce que ki wax texte bi ak ci kim ko wax mooy ki nga xamee ne moo bind nit ñi te itam moo xam maanaam amul jamono amul ne jamono bii ci lañ ko wax valable na ci jamono ji valable ci jamono ji waaye texte la boo xam ne si ki ko wax rek mi ngi mel ne ki nga xamee ne moo defar portable bi nga yor catalogue bi nga xamee ne moom la ko booleel mun a wax mukk ne portable bi daal bu yàggee ba yàgg catalogue bi li ci ne amatul njariñ nu ma neex mën naa koo utiliser su boobaa bu yàqoo jàppal ne yaa yàq sa alal waaye moom lam la waxoon nañ koy utiliser def na ko ci lam ci catalogue bi mu boole woon ak portable bi dama adam mi nga xamee ne moom la yàlla bind nag jox ko kaamil boobu alquran jooju defal ko ci li nga xamee ne moom la war a dundee ci àdduna ak li mu war a gëm ci àllaaxira kooku noonu la war a doxee bu waxee am xelam neex na nag ba mu jàdd ji wala xelum keneen neex na ba mu ñëw wëlbati ko jaare ko feneen mu wuteeg loola wuteeg sang bi sallallahu alayhi wa sallam kooku nag faqad xasira xusraanan mubiina kooku nag ak perte dëgg bu ñuy wax ko perte loolu mën na ci am wala itam wutegin saa sallam mën naa ban am ci beneen anam goo xam ne si àggul sax ci al kufr wal iyaaz billah gi ñuy wax waaye daa àgg ci sos ci diine lu ci bëgg lu ñu tudde al bidaa mooy lu sos ci diine loo xam ne da nga ko sos jàppe ko ak jaamu yàlla gëm na ci diine ci la bokk dem ba nga xamee ne da nga cay meree ka xaritoo da nga cay mere ak xaritoo ndax pour yow ci diine ji la bokk ba ku ko defut da ngay jàpp ne kii baaxut ki koy def kookaay sab xarit te bul la laajoon texte ci lii ngay def wala lii ngay wax ndax sang bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga ca woon wala ndax xam na ko doo am preuve su boobaa loolu itam moom it baaxut ndax wa in tutiuhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balaag sang bi sallallahu alayhi wa sallam kat yàlla da koo yónnee mu nekk ci kaw suuf lu mat 2 fukki at ak ñett di woote suba ngoon gu dégg bëccëg sonnut tayiwut te teewut keroog ba nga xamee ne moom la defee ajam gu mujj ci xajatul wadaa ci yawma arafa mbooloo mépp taxaw lu mat 100,000 personnes ci ay saxaaba wër muy laaj muy laaj ba daal leen ala hal ballagt est-ce que jottali naa leen lañ ma waxoon lañ ma yónni woon ci yéen ñëpp ne ko balaa ya rasulallah wax ko ñetti yoon ala hal ballagt est-ce que jottali naa ñëpp ne ko waa balaa kay jottali nga de xaaral allahumma ashhad yàlla seedeel kon yaa ma yónni woon ci ñi nga ma yónni woon nee ñu lañ ma waxoon wax naa leen ko ñoom it nangu nañ ne lañ ma waxoon nee ñu wax naa leen ko kon nag yàlla seedeel kon nag lu toll noonu su fekkee ne bii noonu la demee dafa mel ne kon wax ji dañ koo kaste tamponné ko soo ci jéemee yokk lettre bi benn araf rek wala benn phrase rek lettre bi yaa ko yàq lettre bi crédibilité bi mu amoon su ko amatut ci yow la crédibilité bi mu amoon su fekkee ne bii amoo ko ci yow la te loolu mooy al bidaa mooy li ñu commencé rek kullu bidaatin dalaala loolu nag xamee ko yombut il faut ko des di xam ndax nit dana nekk ci mbir sonn ca lool di ci yëngutu di ca xeex akam neexalaate jàppe ko diine ba koy faatu xam ne lii du diine wala iyaazu billah yàlla nañ yàlla musal ca loola kon li war mooy nit ki jàpp ci fi ko yàlla joxañ muy sang bi sallallahu alayhi wa sallam yoon yépp itam képp koo gis koo jàpp itam ci aw yoonam moom it bu la jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek da ngeen a ànd rek da ngeen a ànd du dalaa jiitu ci yoon wi waaye xañ na dalaa jiitu nga topp ci gannaaw waaye saa su jàddee foo xam ne si jëmoo fa soo baa yow da ngay continuer soo àndeek nit it mu lay tegtalawu yoon te ñu baax ñu fi jaar ñépp doon woote ci yoonu yàlla ci yoon yooyu la ñu jaar ku ne rek dangaa jël ci yoon wi di wommate jëme ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ci wuteeg lenn
yow fekkente ne bi yow da nga xam nga li yonent bi wax ak li mu def ak li mu digle su boobaa da nga neexe giide ca loola su fekkente ne bi itam xamoo ko itam te ànd na ku ko xam soo boobaa itam da nga neexe giide ca loola wax ji nag mooy fekkente ne bi xamoo ko te ànd na ku ko xam di tañaxu rek di dem di def loo xam ne si jàpp nga ne diine la te du diine waaw te ku dugg ci bàmmeel rek da nga xam xaqiqa boo xam ne si xamoo ko woon fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiid léegi nag lu bari li la lantoon xam nga ko léegi ba ci sax àdduna nit sax daana wute yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci àdduna ci loo xam ne ci nii rek am na koo xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa tuddoon aw tur woo xam ne si day li muy tegtalee ci jëmm nii baaxut yonent bi bëgg koo changé ci moom mu lànk ne du ko changé mu ne tur bi ma sama waajur tudde woon daal mënuma koo changé ci loola waaye saxaaba yi du nag moom nee ñu tur wi li muy tegtale du dañ ci moom toujours ku ko xool gis ko ci moom ndax tur wi njàqare lay tegtale nee na tur waajo la ko xam toujours foo ko seen nag day tiit yonent bi loola doon bañ tur woowu mu tudde ko boppam yonent bi bëgg koo changé mu lànk ca loola melaw tur wa far topp ko ci addunaam yépp ba muy faatu te loolu wuute ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci loo xam ne si xañ na sax du diine rawate nag kon fekkente ne bii dafa daan loo xam ne si dafa nekk ci diine kon jaam bi su xoolee loolu bàyyi xel loolu kon yàlla mën na ko musal kon ñu ngi naan yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala mu defal ñu tawfiq allahumma a'iz al-islam wal muslimin wa adil ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka al-mu'minin اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعلهم هداة مهتدين أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله